sama gel ba am na doom nag. ko biré ba mu am doom. xanaa man mi yow mi man la dem maa fa jaar mais doo dem nga wax seen waa kër comme ça ñu baal ma. ana mu laa wax. moom daa génn de. fan la dem. ah xaw ma fan la dem de. nan laay def nag man kon. naa nga dem kër famille moom rek nga wax leen ne man tayu ma ko. yaa ngi dégg sa bopp yow. yàlla doo dem rek nga wax leen tayu ma ko. danaa def loolu man. après di nga ci am intérêt de. ban intérêt laa ci am man. intérêt bi surprise la. kii wér na. damaa dof de xanaa yow dangaa ragal a dem fee ne. man sañu ma ko. pourtant yow daan nga def yu gën a pire yii de. est-ce que bëgg nga ma. bëgg naa la kay d'ailleurs sax am na leneen lu ma la bëgg a waxaat tamit. da nga koy wax gaaw ñu jóge fi. ki ma gisoon nga taxawal barki démb kan la. ton merde. tu as amee kii moi. dimbali ñu laa la wax. yow moom kon affaire bu mag boobu noonu rek. moom bu nekkee dëmm bu mag bi yéen yéenay dëmm yu ndaw. ma si tur bi de yaa si jaar sa bopp bu rëy bi. luy assez yow. doy na. c'est tous nga naan ma nii. am na nga naan la fi dàqe. ma neex laay wax fii nii te bu ñu tasantee doo ci mën dara. la def lu bon. leer na ma ne am na ku ñëw si yéen di ma sosal daa mel ni yow mii la. suma ko fenuma ko. nga nii moom xamee nañ la. maa tey kenn mënu ci dara. na góor yëpp ku nekk takk 6 jabar. seen àdduna yëpp solution takk jabar la. ah loolu mooy solution bi. solution daal takk jabar la. waxuma la doxande takk jabar laa la wax. ngeen doxaan ak takk lépp ngeen boole. loolu nag mooy solution bi Nabou Gueye. yow may ma sama jàmm. wala yow da ngaa bëgg ma boole la si ma jël la. looy def nii. teex may ree. man su may wax nga may ree di nga xam de. ak luy xew. Nabou Gueye mi lan laa ko war a wax sax. soo bëggee xam luy xew. waaw yow mii moom rafet nga de. foofu nga toll. kii man kay instant bi pare naa si Nabou Gueye ma tontu ko wala. kenn du ko tontu. waaw. yaa mool waay doo ñëw ma def la aawa. lenn mooy mën a am. ay soxna mon amour lan la. da ngay xam li nga bëgg. su ma xamee li ma bëgg après. nga def fulla ak fayda. léegi su dee man xaw ma lu ma bëgg foo rek laa bëgg nga nag. dem sa yoon man kenn du ma tàgg. léegi est-ce que yow di nga nangoo bàyyi xale. dinaa séparé wu ak moom. defal loolu ba pare après man naa la wax lu may def. du ma yem foofu boo yemul foofu nooy def. dama la ciy teg. man mii. tegaat la ci sa ay waat. après def ñu nan. ni leen ñukk bàyyi leen ci kër gi dem sa. la moo tax nga ñuy def loolu. doo leen ay nitu dara. ko yow na romancé nii. xamal ni ko du ma la sëyan. soxna nag bàyyi looy wax. te it du ma la yar. naa la dóor embuscade. bii du yooyu de. li ma leen xamal yëpp laay génnee teg ko si réseaux sociaux yi. ba xam nga ni boo génnewee teg. loo leen di def. ñun ñu génnee teg. boobaa lu leen ci fekk rek ngeen xam ne noonu la. du mujj fenn. la wax ji sax mu ngi commencé bëri dégg ngeen. nga góor day def yëfu góor góor du nettali du fen. man la laa nekk def nii ko. yow da ngay nettali da ngay fen nekkal góor. su ma koy nekk sax du yaa ma koy wax. yow mënoo nekk nit nga nekk góor. yow xoolal sooy wax ak man na nga wax naan ka moi j'ai beaucoup de l'argent. sa alal ci pot. potu day bu xale wala bu mag. yow ku ñàkk jom nga. maa tey ñàkk jom. yow imbécile bi amoo looy def. et c'est ça man nga wax imbécile. tey laa wax dimbali ma. Oh, aujourd'hui c'est énervé. a dee ngay def les yeux doux. Vous avez fait les yeux doux. devant les gens. yow qu'est-ce que tu veux parler. waaye yow. man lan. yow xam nga ni du ma la may dara. ah léegi maa tey dimbali ma waaye. xam nga yow yaay dimbale ñu ne. xoolee bu ma siisuloo rek. amuloo dara loo fiy ci. damay siisul. yow nekkal góor. loo bëgg wax foofu léegi. gis nga góor day def yëfu góor góor du nettali du fen. ah da ngaa bëgg wax ne man damay nettali. yow da ngay nettali da ngay fen nekkal góor. yow da ngaa baax na man may góor yàlla dëgg. góor yàlla tegi nu mel ni yow. man su ma doonee fenkat sax xanaa yow yaa ma jàngal. du dul kat yow mi yaay du. mbaa looy. da nga bon. yow mère ku wax ak yow. ñàkk fayda ñàkk fulla. maa tey ñàkk ñaar nga yëpp. yow mérité woo sax doon góor. waxaat ma lii nga xool ba xam lu ma lay tontu. c'est bon c'est bon. waaw moo namu balaa nga maa bàyyi jàpp si ñëwal suñu kër benn yoon rek. doy na sëkk. tey ngaa ñëw rek balaa ma koo jox keneen. man maa ci doyal sëkk. Marlo yaa kilifa bi noo ñëw wax si ñi. lan moo tax nga ëppal. waxal ak ñii laa wax. dama bëgg nga tontu ma. ki lan laa lay tontu. li muy wax dëgg la waaw wala déet. ah da ngaa bëgg a xam ne ba xam man meewkat laa wala. lii laa bëgg a xam. jël sa temps ma expliqué la. nan nga may expliquer. li nga bëgg a dégg laa lay expliqué. ah man fan laa jëm ak jënd ji. ah dina la mais sa jabar soxna Batoor man rek la bëggoon. musulaa bëgg. toppal fële ka moo wax ak yow. koo mus a àndal rek war nga ko. loolu bu ma koy def temps yooyu damaa dofoon moo tax. yow musoo wér dof nga. fanta ñi ñu may sot de doo ma ñëw jàppale. ma les sama yoon. xanaa da ngaa mer. bien sûr que dama mer. ñii kay ñoo nekk fii di ma sot ma bëggoon nga jàppale ma rek. ngeen di mel ni ay xaj ak moom. pourtant yow man rek nga bëggoon kon mën nga maa jàppale rek. yaa ngi nax sa bopp. en fait yow man rek nga doon topp everybody every night every time. dangaa commencé dof. waa léegi bul ñëw sax man naa ko gérer sama bopp soxna Batoor moom su ma ko jàppee dina xam lépp dëgg la. moo la ëpp doole te moo la mën. waaw soxna Batoor fu muy jaar ba mën ma. dangaa reeb demal dina la dëbb ba nga moom. ma sa waxatuma yow soxna Batoor géer bi fexe loolu bu si boole kenn. mën naa géer géer bépp. géer bi noo koy géeree yow. lu neex. nañ ko tàmbale tey na neex. lan la. jël sa gémmiñ. tëjuma sama gémmiñ yow ngay workat. yaay jàmbu mag bi yaay warkat bi. damay siy suul. mu tag nga dof. firuma moo tax ma dof. dama bëgg nga régler. su may régler du yow Nabou Gueye maire bi yaa ma koy wax. yaa ngi bëgg a ëppal de. ah tey ëppal de. yow yaa ngi bëgg a tëyëx mbottu de. yaa ngi bëgg a teex ginax de. tu commences à me taper les couilles. non man xaw ma sax la laa leen war a wax. yow amoo loo wax buñ ne la waxal looy wax yow. boo ngeen xam ne yéen ñëpp laay boole baxal si benn cin. soo xefee tegaat ci sa papa. waaw waxuma la soxna Batoor ana sagar. sagar def ma mere di. yow mbaaru ñëpp la bàyyi. kër gi ñëpp ma bàyyi di. sagar moomu sax am na lu ma waxoon waaye nee na bu ma la ko wax. man moo tax ma ne la doomu ko wax. damal nga laaj ko ko. yow ko xam nga dinaa ko laaj. mais dégg naa fan yi sa biir bi day daw rek nga fan loolu yoon la. parce que liggéeyuñ ma. kon de liggéey bi du am solution. ndax lu amul solution mu amul moom. waaye yow say kaa amul solution. ah lii nag war na am solution boo xam ne buñ ko defee lépp dina bàyyi. benn solution mooy am mooy kii nga doon liggéey ba liggéey bi far këpp ci yow nga dem ci kooku nga baalu ko ak mu baal la. kooku bu ma ko baalu sax du ma baal parce que dafa bon bëgguma. tey ngaa dem baalu alima rek. Alima gënumaa nekk mbër. alima sëriñam daa baax de. dinaa ci xam dara. ah fàtte naa sax yow criminel la. kon yaa ngi gën a nekk criminel. léegi damay wax nga ma koy delloo.
yow. dama sonn ci wax ji. xanaa xamoo ma rey naa 10 personnes te yow yaa nar a nekk 11e bi. sama yoon nekku ci. waaye yow damaa waxut ak yow. sa fen yu métti yi nga nekkee si antenne bi lan moo la ko jaral. du ma sa morom de yaa ma gis ma fen. munoo bàyyi fen. léegi bàyyiwuma fen. munoo bàyyi sos. affaire bi sax du ma ak yow soxna Bëtër sama numéro bu yeboo nga supprimer ko. supprimer direct yow koor bay sax doo fa taxaw. dama la fay dindiwaat. su ma la jàppee nga xam lépp dëgg la. moo yow loo ma.